képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. حميد من يصمني من الدرر بكل شيطان وجن وفساد حميد من يصمني من الدرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk julli di mbokki taalibe yi waaye manti nekk di dégg suñu kàddu ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant di nuyu ab lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di siyaar alxalifatu xam taxifati muridin Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké sunu borom may ko fan gudd loolu ànd ak wér ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam rek sunu borom may ko mu egg rek ànd ko jullit yëpp di ñaan alxalifatu Serigne Mbacké Diop Kalsane di borom ëtt bi Serigne Cheikh Bayda sunu borom may ko fan gudd loolu ànd ak wér ba lépp lu mu yéene liggéey borom Kalsane rek sunu borom may ko mu egg rek ànd ko jullit yëpp barki borom Kalsane di siyaare Serigne Mohamed Diop borom xew indi Serigne Cheikh Bayda indi Serigne Mbacké Diop Kalsane di koy ñaanal suñu borom yàgg guddulu faram te wér li kiram ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam rek suñu borom may ko mu eggale ko te ànd ko jullit yëpp kon ñi ngi siyaare ñëpp rek di gën a delloo siyaare si Mohamed di xam ne ñii nii si kanamam kàddu yu mu fas yéene yëkkati si bisu maamu bisu Serigne Darou Hassane bisu Serigne Darou Hassane di bisu lislaam bisu diine bisu mag boo xam ne da ko daan taxaw fii si ëttu maamam bi ëttu kër Serigne Mbacké Diop Kalsane soppa yeeg taalibe ñëpp di ko fekk mu koy dundalee si comme niñ baaxee dundal bisu diine yëpp si salaatu ala nabi ak jàng alxuraan ak istighfar ak lépp ak berne kon ñu diglu Serigne bi kàddu yu mu fas yéene yëkkati bis boobu ndigal lu ñu si jëlee rek ñu jëfee ko te xam ne ndigal mooy jëriñ ab taalibe bi tey ëllëg bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dañu leen di siyaar te it di leen di jox seen wàccuwaay mbooleem ñëpp di jiital ci siyaare bi xalifa général Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér gannaaw nekk noonu di siyaare Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye ñi teg ci siyaare bi Serigne Cheikh Bayla sunu waajur xalifa Serigne Mbacké Diop Kalsane mi nga xam ne amuñu lenn lu dul moom te it moom mi nga xam ne moo nu joxoon bis bi ñu koy dundal at mu jot daan ko dundalee fii suñu ëttu maam kër Serigne Mbacké Diop Kalsane te it bis bi ba mu jub see ba léegi soppe yi ak taalibe yi yépp ku ne moo ngi ñuy laaj sëñ Mohamed lan mooy sa xalaat ci sa bis bi kon nag comme ni ko xalifa Abdou Ndiaye digalee Serigne Abdou Khadir Ndiaye ñu bàyyi ba jamono neex rek incha allah ci kàttanu yàlla ñu gën koo dundalee ni ñu ko bëgg a dundalee daal mooy bis bu ñëwee dinañ jàng alxuraan wàccee kaamil ñëpp ay salaatu ala nabi yëpp daal incha allah yónnee yool ba sëñ Darou Assane Ndiaye mi nga xam ne tamit amuñu lenn loo xam ne lu dul moom tey ñaan yàlla saa borom yokk ay leeram ci barkeb Seexul Xadim kon daal loolu mooy ndigal li soppay sëñ Mohamed Diop borom xéewal yi nga xam ne ñoo nekk Dakar si njiital Serigne Mohamed sama taalibe ba màggal gi jub see ba léegi fu ne moo ma koy laajee tey doon def ay daayire foofu noonu dajale ko bëggoone xam naa sax danañ indi seen addiyee nin ko daan indee fa tabaarakallaa kon nag moom incha allah daal dañuy bàyyi ba jamono neex rek ñu defee ko noonu mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax jasaakumullah xayran. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal fan gudd lu ànd ak wér ba lépp li nga yéene liggéey sa ëttu maam bi rek suñu borom may la nga eggale te ànd ko julli yëpp kon bu ko defee rek ndigal laa noonu ñu maase ko jëfee noonu xam ne ndigal moom jëfee rek kon daal sëriñ bi nee na ren màggal gi dañ koo def niñ baaxee defee bisu diine yi weesu yëpp kenn ku ne defee ko fa nga nekk di ñaanal sëriñ Darou Hassane ak mboolem mag ñi jiitu yëpp ak jullit yëpp te ñaan tamit mbas mi nga xam ne moo nekk si àddina bi lambee ko ñu ñaan balaa boobaa suñu borom jëlee ko fi ba gën ñoo wutal lu gën si ñun barke sëriñ Tuubaa kon ñi di tàllal loxo yi sëñ bi ñaan يا من يجيء لي دواما خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيء لي دواما خيره. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf